الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم. وجهت وجهي لمن تكريم بانا في سار مولدي من في البايا بانا. sëriñ bi moo dugg ca biir paxum xubba ba sëriñ Moxtaar Bint mi ma tuddoon radiyallahu taala anhu nekk ci wetam yor ndab lu def suufus tabax sëriñ bi fob tubbikaay ba tibb ca suufus ban bi ñuy tabaxe wax bismillaahi rahmaani rahim dóor fob aw doj teg ca ban ba fob la ñuy tëje suuf wax bismillaahi rahmaani rahim dóor ko ci aw doj jàng wa iz yarfau ibrahimu alqawaacida min albayt wa ismailu rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim. sori tuuti julli ñaari rakka ñaan fa alhamdulillahi. ci juróom-ñeenti at la liggéey bi mat ci teewuk sëriñ bi julli na ci ñaari ayit ñaari yoon bu wér maa ngi sikk nag ci yoonu ñetteel wi waaye mosu cee taxawal ajjuma. sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nee na daa mësuta yéene ak sax ki ci njëkk a taxawal ajjuma moo di mbokkam sëriñ Ibrahima Faati radiyallahu taala anhu ci dëppoog sëriñ Mbàkke Buso ak doomi sëriñ bi ak magi taalibe yi yépp ndax ñoom ñëpp dañoo yéenee sax. sëriñ bi moo digaloon magi taalibe yi ñu dëkk ak moom njaarim te bàyyi ñi dëgër ci njaboot gi ñuy liggéey ca barab ya ñu nekk di indi ab dund ci ñoom. ba ñu ko defee dëkk bi nekk dëkk bu dund lool ami jàkk ak i jàngukaay alxuraan ak xam-xam. kaamilub sëriñ bi bis bu set dañu koy wàcc ci buntu këram ñeenti yoon bu ñu jullee suba ñaari yoon ginnaaw tisbaar benn yoon ginnaaw takkusaan benn yoon guddik àjjuma juróom-ñaari yoon. mbóon mi ci loolu wallahu taala alam moo di gépp jullik farata gu mu julli ñu yëkkatil ko benn kaamil bu ñu wàccee bëccëg yi julli bëccëg yi ñoo ko moom ak timis wàccee àjjuma yi julli géey yi ci ay bis gi ñoo ko moom. ni mu daan bindloo alxuraan nag képp ku mokkal te rafet loxo ci barab bi dana bind ab kaamil moom képp ci ñetti weer wala lu ko yées ci mbooloo yu ànd wala ñaar ñu nuroo loxo. naka noonu ñi nekk ci biti ci taalibe yi tey bind ci seen coobare ak ñiy sàkku dara ci mbind mi ci naar yi ak nit ñu ñuul yi. weer wu nekk lu mat ay téeméeri kaamil ñooy daje ci moom lu bokkul ak li muy jënd ci ñiy mool. xam naa bis boo xam ne juróom-ñetti téeméeri kaamil lañu jënd ci moolukaay yi wenn yoon ci benn jaaykat te loolu bokkul ak téere xam-xami ñoom it dañuy dikk jóge fu nekk ci mbind loxo yi ak moolukaay yi. du delloo benn téere donte ñëw na ay yoon donte daa dagg ay cat. loolu di leeral ne am na ci loo xam ne sarax la ci jublu di suturlu ci njëg yi. loolu lépp bokkul ak li muy séddale ci yelwaan ñi yelwaan di leen dimbali ngir jëm yàlla tabaraka wa taala ba ci borom alal yi sax da leen di jox. bari na lu muy séddale junni yu bari lool ci benn bis bokk na ci li gën a yéeme ci lu ñuy gis ak lu ñuy dégg mas nañoo dajale ci 20 fukki fan ak juróom benn ci ramadaan atum bam sasin nun bindkat yi rafet loxo këyit gu bari nekk fi kanamam ne xam ngeen lu ma bëgg ci yéen ñu ne ko déedéet mu ne dama bëgg ci këyit gi ab kaamil te dama bëgg bala ñoo wax ne terute waa ngi ngeen ne ma kaamil baa ngi da ngeen ko def ñu ne ko waaw. mu ne jàpp leen ko nu jël ko séddoo ko am ñuy jël ñaari isib yéwénal ko ci benn bis am ñuy jël ñaari isib bind ko keneen mas ko ñu teqali ko ci yor-yoru bis boobu ku nekk xam bind xët wu nekk ak baat ba muy yem diggam ak moroomam nga xam ne kenn du yokk wala mu wàññi ci wenn xët wala mu am xët wu kenn bindul. ba ci bisub 24 ci tisbaar lamat bi hamdillaahi lépp daje ci loxob sëriñ bi gisu ca lenn lu koy naqari lu wenn bind wu gën a dijji wala mu gën a sew waneen wala xët wu yées wala wu ñu bindul mu sant yàlla lu bari ne mas ngeen a dégg ku bind wala mu bindul ab kaamil ci 3 fan ñu ne ko déedéet mu ne alhamdulillahi daal di jàng anni la udiu amala amilin minkum. bokk na ci kéemaan yu néew yi lu masa tombe ci man ci menn at te moo di dama doon yër benn téere buy wax ci jaar-jaar yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak
maa ngi njortu ne zaadul maad fi hadi xayril ibaad la. bi ma yegsee ci ñi daan bindal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka alquran ak bataaxel yi bi ma leen limee ñu mat fukk ak juróom benn mel ne dañoo tàbbal ci sama xol ma xool ñi doon bind kaamil ci ramadaan gii ci nun bindkat yi bi ma leen xoolee ñu toll noonu ma way seeni tur li waaye ci ñoom way itam bindkat yi li waaye ci ñoom am ci taalibe yi ku jël way yi ma jëmale ci nun bindkat yi bàyyi fa way ya jëm ca saxaaba yi radiallahu taala anhum ma xoolaat ñi daan liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ñu mat juróom-ñeent ñoo xam ne ak jigéen ma nga ca te moo di albarakatu ummu ayman ma xoolaat ñiy liggéeyal sëriñ bi ca ramadaan googu ñu tol noonu ak jigéen bokk ca te moo di soxna Hawaawu Saar jibéerub sëriñ bi radiallahu taala anha ma way ñaari xaaj yépp waaye yi jëm ci saxaaba yi lakk ndax kenn sottiwu leen jàppal ñaari way yi jëm ci taalibe yi bindkat yi ak ñiy liggéey radiallahu taala anhum bismillahi rahmaani rahim xaala muhammadul aminu Jóob ad-Dagaaniyu naaziman li asmaai katabati seyqi alqadim aama nazmihi muxaaziyan bihim katabata nabii sallallahu alayhi wa sallam kama fi zaadil muaad wa billadina baayacu xayra alqadim wa katabu lahu wa ardaw alqadim hab li mubaayacatahu xaqan kama yarda liman baayacahu wa xakkama bil andariyi saahibi tabsiri muhammad almawsuufi bilbasiri hab li busaaraatin tuniiru xaladi agdu biha busaaratan li baladi wa ansini bihi siwa maxtartali muctasiman bi kulli xayrin qiira li wa hab lahu fiika wa fi lqadiimi munaa fuaadihi maca taqdiimi waliyakun yaa rabbi bittaamiini bi cabdihi muhammad alamiini mucammiran bihi fuaadi bifikar yurdika canni caabidan maca shakar وهب له التعلق الصحيح بمن به قدت له الصحيح وبالشريف المفاطم الخبير مريده الموصوف بالفضل الكبير كرم فؤادي بحسن الخلق منفعة تبقى لكل الخلق وحسن الفهم وحسن خولي لكل من فاوت يا ذا الطول وكن له بنيل ما قد أملا من خير الدارين نيلا كملا يا ربنا بحرمة الديماني محمد الخير أخي الأماني كن لي بقلب ولسان سلما من القنا وباتراع علما وأن ألازم التقى والعمل بما به تلحقني بالكملا وهب له منك رضا وعافية تصحبه إلى الجنان باقية وبسميه مريده الحليم نجل سليمان سر جوب السليم هب لي دوام الحب والإحسان والفتح في تلاوة الحسان والصفح والإعراض عن غير جميل وعن مقاربة مفض لقمول وسق إليه بركات دائمة بسف عمر مع حسن القاتمة وبالمريد ضمن السعيد جاني مختاره المعروف كالمرجان هب لي دوام الصبت عما لا يفيد والنطق بالمفيد واجعلني مفيد وليهب وداد كل من درى ذاتي أو سمعني بلا ازدراء وأصله الدنيا له والدين وأوله أجر المجاهدين وبأقيه وشقيقه الأبر أحمد بنت ذي الصلاح المعتبر هب لي حلما وفؤادا وسعا حتى أكون سيدا متسعا وهب لي النشاط والتواضع والصبر ولتصفي للمواضع وأحيه يا رب خير محيا واجعله بعد في الجنان يحيا ثم بن الفادل الكتاب مجنب سل بهجة الكتاب هل بيني الدهر وبين ما يسوء في السر والجهر وما يوسوس واضرب حجاب الحفظ بيني أبدا وبين كل طاله لن يعبدا وسق له يا رب في الدارين بركة تحمي عن العارين ثم بالبدر بن مختار العلم أحمد لكن قدري بمرحل ثم بالبدر بن مختار العلم أحمد لكن قدري بمرحل هب لي كوني زينة القراء وليهب بركة الإقراء وهمتي لما يزين ظاهري وباطني أعلي بقلب طاهر وهب له يا رب علما وعمل وأدبا ياتي بكل ما أمل ثم بنجل أحمد المختار أحمد حوى السيد المختار هب لي صلاحا ما وراءه فساد مع قبول لا يدانيه كساد وكل عيب قد يعوق عن صلاة عن نمهه حتى يدوم للفلاح وجله بكل ما يهواه منك وفي الرداء أدم هواه
وبالذي قرع ثم لجا محمد المنسوب نحو وجاه أدم لساني في مقال القيل في كل وقت صامتا عن ديره وشهرا بين الورى ذكري بلا إجالة شهرة قيل فاقبلاه وهب له مناه في ته وفي تلك مضافا لجماعة الوفي وبابن أحمد بن ورق السيني أحمد كنز الحسب المصوني هب لي عفة وكل نظفا من كل ما يدنس المنظفا والتقني الغلط هب لي حلما يقلد لي مع كل شخص سلما ولتمطرا عليه مزن البركات تدوم في سكونه والحركات بأحمد المطلوب باسم ساق من لم يدنس عرضه الأوساق هب لي بشاشة تدوم لا عبوس يشينها دأبا لوجهي لبوس ولتجعلني فرحة الجيران وفرحة لجملة الأقران ولتجعله ذا حياة طيبة ولتجعلن موتته مطيبة وبالمسود الفتى النفيس أحمد من علمه مرسيسه هب لي أن لا أرفع الرجل إلى غير رداك يا حفيظ بإله وزهدني أبدا في غير ما يرضيك عني زهد من قد أكرما وهب له إدمان ما ترضاه حتى يحوز كل ما يرضاه وبابن مقتال الذي بشمس لقب بين قومه كالشمس أفن فؤادي فيك ذا حياتي باقية بك وظانياتي وسقرا للرؤساء واجعل جميعهم فيك أحبة اجعلي وبالتقي الصالح المجتنب كل قبيه أحمد بن زينب هب لي تقا وورعا وصدقا في كل خير رمت فيك الصدقا وجنبا قلبي حب الدنيا حبا يضر من أراد الفنيا ووجهنه بقيور تصدري سكب المظون الدهر غير مصدري ثم بعثمان الذي بدم بكب يدعى تولني وجنني النكب وكن إله الدهر لي بصوني من كل ما يشينني كخوني وهب له يا رب للجنان سلامة البدن والجنان لقد حذفت فضلاء كتبه من المشاهير علاة مرتبة ولم يكن تركي لضعف عقدي لكنما شرطت جاب نقدي يا ربنا بجاههم جميعا كن لدعائي أبدا سميعا وهب لنا منك رضا ومرحمة وحسنا للكل منا مقتمة بجاه أحمد قديم أحمد صلى عليه من براه سرمدا والآل والسهب ذوي التحابب فيك لوجهك بلا تسابب ما هذا ما طلب ذو التوسل بالواصلين للجميل المرسل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ثم توسل بقدام دار شيخنا يومئذ محاذيا بهم قدام النبي صلى الله عليه وسلم يا ربنا بجاه تاء قدمه خير قديم يعتلي من خدمه أدم رداءك الأجل أبدا على الذي أقدمه مؤبدا وسيلتي إليك باب ربحي ماهر رذائل مذيل القبح وبملام جاي حليف الاجتهاد في قمة الحنان منجي كل هاد هب لي محبة تلاظم القلد في ذات من جعلته نور البلد وسقرا جواره لقدمته تسقير من قربني بنعمته وحببا إلي كل من أحب هذا القديم فلأكن له محب وخذ إليه كل ما تمنى من القديم كيف كان منا ثم بسيدي مدن فالأحتمي عن كل ما يسين طول زمني وهب له مناه في الدارين والتقه العارين والنارين وليهب سلامة من حقدي وبغض مؤمن ونور عقدي وأول قلبي رحمة بهؤلاء كل غليظ يستلان فيلين وهب لكل من تعلق بيا خير انقياد لي فأرضي ربيا وبقرينه الحليم أي سعيد سلك فيني جملة ما فيه وعيد وسق له سلامة ومنه دائمتين لدخول الجنة وليهب به استقامة تدوم في كل ما به أمرت فأدوم وأولن النصر على هوايا والنفس والشيطان مع دنيايا وقربي عين المجاورين فنستقيم متشاورين بهرمة الفتى المكي الوارد له أبي بكر زدا مواردي أفد عليه من فيود الخير ما لا يزال ضائدا للضير وأعر همتي به فيما أريد بلا التفات للذي لست تريد وليهب توادعا لكل من لاقيت مؤمنا من أمناء الزمن وعظما في كلكلي وعيني كل مريد ينتمي لعيني وبقرينه سعيد المكي كن لي بسر من قلاني يبكي وهب له في شيخنا المرادا دنيا وأخرى وفق ما أرادا
waliyahab xadamatan ay sadaqa bi jaahihi minka ilayya sadaqa waliyahab barakatan yaxbituni